salaamaaleykum dalee na jàmm ci Dëgg Détail ñoo ngi Thiès dëkku ñaari gaar foofu nag dafa am benn boutique buy jaay ay matériel informatique dañu ko cambriolé anam biñ ko defee nag caméra de surveillance yi filmé nañ lépp ñetti sambabo yi ñi di gis nii en image ñoom ñoo def mbir bi mais malheureusement dañoo jël ay masque ak i capuche daal di koy sol pour du bañ leen a xàmmee nañu dem seetaani vidéo bi ngir def ci ay analyse mais balaa loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. mais gars yi sama gars yi ñu seetaan vidéo bi léegi ñëwaat mais gars yi gis ngeen gars yi sàcc yi dañoo ubbi boutique électronique bi ñi ngi dugg sàcc bi nag ma nga amee fee ci Thiès mais gars yi bi ñu duggee ñoom kenn ki gis nga 3 lañ kenn ki daal di dem ci comptoir bi ni mu demee gisul xam naa comptoir bi léegi mu jël benn machine jox ko waa ji mu jël ko dugal ko ci saak bi nga xam ne moom lañ yoroon gars yi après ci la génnee daal di seey pour rawale ñaari machine yu mu jël keneen ki mi ngi ci biir pour mën a jël yeneen bagage pour mën ko yóbbu ñeneen ñaar ñu dugg nañ fi lañ déggee ay nit yu ko sàccee yu daw daal di génn kay. comme ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee lii nag doon na lu doy waar trop mais premier constat bi ñu mën a def mu di gars yi def lii ñu organiser wu leen te xam nañ bu baax li ñuy def te it seen premier réflexe ba ñu duggee si biir mu di jël matériel yu ëpp valeur. loolu si weesoo à un moment donné gis nañ ni si vidéo bi am na ko yuuxu sàccee loolu nag entré benn vent de panique pour sàccee waral ñu génn daal di daw en tempête loolu nag daf ñuy won ne maanaam koñ bi am na esprit de solidarité parce que gis nañ ci cas yu bëri yu mel nii gars yi dañuy dugg jël seen temps daal di sàcce te kenn duy jéem yuuxu mais heureusement fii nii gis nañ ne dëkkandoo yi intervenir nañ à temps. benn mesure bu ñu mën a mettre en place mu di renforcer buntu yi parce que gars yi suñu fexee ba dajji une prochaine fois une deuxième fois aussi wala ou bien une troisième fois dina am donc dee leen renforcer seeni buntu parce que ni ngay jëlee ay millions di ko investir ci ay matériel pour di ko jaay noonu nga war a mën a investir aussi ci sécurité. vidéo bi nag il arrive à son terme affaire bi doon doy waar j'espère que jàng ngeen ci yéen ñëpp sur ce nag ñu ngi wante ba beneen sur Dëgg Détail.